Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. jërë ngeen jëf mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen ñaan ngeen yow abonné wu rawati ngeen bés cloche notification bi ndax bépp xibaar bu ñu biral ngeen jot ko ci nu mu gën a gaawee xibaar bu soxal taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang ginnaaw ñaareelu yoon gu ñu ko jàppandi kat ab feebar bu rëy la daal di koy jural ndax moom kat nee na du lekk du naan waaye loolu kat feebar la ko jural boo xam ne tax na mi ngi ci kër lalu hôpitalam tëdd ginnaaw bu mu fa tëddi kat feebar bi gën na jéggi dayo ba nga xam ne kër tase xibaar yu bari rek tey ci leen xëy di àddu mooy di ci wax ndax ci feebaru Pape Alé Niang boobu nga xam ne jamono ji ñu toll kat nee na jéggi na dayo ñu bëri di sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang mu dellu ci ak njabootam continuer liggéeyam comme nam ko doon defee ndax sénégalais yu bari kat dañ ko doon bàyyi xel doon rafetlu li nga xam ne mooy liggéeyu Pape Alé Niang ñu bari ne Pape Alé Niang mënuñu ko xoqatal ndax heure bu ñu ko bàyyee kat dana delluwaat ci liggéeyam rawatina tasum xibaar rawatina bind boobu nga xam ne moom la xam dina ci delluwaat ñu bari ne kenn ku ne métier ma nga xam liggéey ba ngay liggéey Pape Alé Niang tasum xibaar la am ci lay liggéey ngir dimbali ay waajuram ak njabootam kon heure bu ñu ko bàyyee gëm nañ ne ci loolu rek la daal di dellu ñu bari nag seen jàngat mooy ak seen xalaat mooy nañu bàyyi Pape Alé Niang mu dellu ci ak njabootam. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.